man néew laa tey sama pexe jeex na amatuma lu ma man dundu gi mat na ñi ngi may gëmmal ak di ma takk ñi ngi may waajal cey ma ñàkk woor manatuma ko julli ji noonu wax manatuma ko manuma soonu ñi ngi may sang ñi ngi may sotti ndox mu ñu def dem ñi ngi may futti jullee nañu ma man teg nañu ma kaw jaag jama jëm bàmmel amuma yóbbal bu ma doy man muur nañu ma ñaanal leen ma li ma gis doy ma bi ma faatoogul daaw ma déglu kenn ku may waat ak di ko fuglu bi ma faatoogul daaw ma julli dama daan xiim at taaya di xelli bi ma faatoogul daaw ma waxtaan ak nit ñi fi baax dama daa caaxaan bi ma faatoogul ku ma gis jaw la ku ma gis tooñ la ku ma gis xas la tey ñi ngi may door mbol dayu diis lool sax yaa ngi ma sam kenn manu maa xool barzax xudu kaf ndax loo fa jaful doo ka fa fekk ak farle amul li ma gën a bëgg mooy dem dunya ngir wuti ak mbaax faggu ci maya bàmmeel ak a xoot ak a yit lëndëm ak mooy ak i wor du fa may nit ndam say jëf day def jàmm nga gis ko benn mu taaru ba nga bëgga jege ko léeg-léeg day ñaaw comme li ma gis fii ànd ak xet gu la gaw cey fii yéen waa dunya jug leen farlu ndax dee day bet te nañuy fuglu sama leetara ngi ku ko jàng na xam li ma jub loo wax njub mooy maye ndam sama doom yi ma baax nañu leen jàngal alquraan ak sunnata xirtal leen ñuy jaamu buur yàlla bu wér lu ko mooy seen mbir dana am tartar sallallahu rabbi dawman yal nanu yàlla may yiw abada